الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin maal absa wa safar. ñu ci fàttaliku bis bu rëy bisu dikkuk Serigne Touba ci barab bi muy lu am solo. loo xam ne ñi ngi ci barkelu ci jaww joojee di ci sant yàlla bu baax waaye di ci sant sëñ Mbay Jaxate di ko ci sant la suñu borom di ñaanal njabootuk sëñ Mbay gépp yàlla yéegi leen ci maqaamay maam yi ak wayjur yi di nuyu bu baax tam sëriñ Mbay Jaxate moom sëriñ Siraaj yi mi taxaw bis bi ànd ak kilifaam yi ak rakkam yi ñu ngi ko ñaan suñu borom mu dajale ko ci ak lu kawe njortam man nag dama joxe woon ngànt léegi ndax sëriñ Abdoulaye Touré daf ma yóbbu fu sëri foo xam ne defoon naa du mën a yëkkati kàddu moo tax lu gàtt lay doon xam naa te liñ ci war a waxtaani sax lu gàtt la doon doon waaye dana fi gën a gàtt te it dina xaw a soppi ko tuuti may wax rek ndax lii suñu boroom wax ne rusulan mubassirina wa munsirina li alla yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusuli wa kana lahu aliman hakim aw asisan hakim yàlla nee na dama yebal ay ndaw lu mat a wax ci luy tax ñu moytu ba ëllëg du ñu gisub safaan ma ñu wax leen ko lépp lu mat a wax luy tax ñu am teraanga ëllëg ñu wax leen ko ndax ëllëg kenn bañ a am aw lay ci yàlla doone dégguma doone xawma waaw mbaa loolu duñu dal suñu diggante sëñ Mbay Jaxate suñu diggante sëñ Touba nañ fexe bu mu ñu ci dal mukk luñ ci mat a wax na ko melokaan wuñ ci mat a melowoo na ko lu ci mat a jotli na ko te waxu koy arab waxu koy tubaab ay wolof yu leer naññi la mbaa loolu du ñuy dal ëllëg suñ borom bi muy wax ne ji masal waa sawara wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumran hatta isa jaawuha futihat abwaabuha wa qaaluu xasatu alam yaatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqaa yawmikum haazaa qaalu balaa walaakin haqqat kalimatul azaabi alal kaafiriin bu ñu rëgatee ñi gëmut yàlla ëllëg ba indi leen sawara ñu ay mbooloo ñi nga xam ne ñooy yore sawara ñooy servir foofa dañ fay servir wal xiyaas billah dañ fay servir yàlla ñu ci yàlla musal waaye ñoo ñeen yor loolee dañuy wax mbooloo yi ñooy waaye alam yaatikum rusulun minkum waaye yéen xanaa yebalu ñeen woon ay ndaw yu ñu bokk ci yéen ñu leen di jàngal aaya yi ngeen di ko dégg leen xupp ñu ne axakay mbaa loolu du ñu dal buñ bañee mu dal ñu nag Sëriñ Mbay Jaxate war nañ ko diglu bu baax te bàyyi ko xel amatuñu lay suñu digg Sëriñ Tuubaa amatuñu lay suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa lu mat a leeral ci diina ji leeral na ko lu mat a leeral ci tasawuf leeral na ko ci làkk wu ñuy xam wu leer nañ Sëñ Blaat nag dafa wax ne radiyallahu anhu an nabi rasul moom jeex na ndax yonent bi mooy xaatama nabiyin waaye rusul du fi jóg ndaw du fi jóg sëñ Mbay Jaxate mii ndawal sëñ Tuubaa la ci ñun yàlla na ko xam ba di wax ak ñami waxal lu leen am la njariñ alhamdulilah li ñuy wax lépp am nañ xam nañ ko dégg nañ ko
waaye ndax danañ ko jariñoo. mbokk yi, Sëriñ Mbay Jaxate daf ñu wan melaw murit dëgg nan lay mel. lan mooy murit? murit bi mooy koo xam ne su jaamoo yàlla, jaamu yàlla gi fi muy jóge dafay am benn marque buñ ciy tamponné, te marque boobu fekk tamponné wuñ ko ci suñu borom boo ko jaayee du jënd. te marché bi tëgg na de, marché bi tëgg na mu yemal xiyaar, te ñëppay dem, te ku dem da nga yóbbu sa marchandise, ku dem sa marchandise ngay yóbbu, te marchandise boobu ngay yóbbu moom ngay jaay, jëndkat bi kenn rek la muy yàlla. te boo ci tamponné wut tampon boobu du ko jënd. tamponné boobu mooy lan? mooy nekk murit mooy lan? mooy sellal sa jëf, nga jëf ngir yàlla. jàngal nañu ko ci façon bu nekk, jëf ngir yàlla. kon jëf yi ni ñuy rawantee, ma julli, kii julli, kii julli, kii julleem jar 1 million, kii julleem jar 100 000, kii julleem jar 5 000, te ñoo yem fu ñu jublu, yem luñ jàng, yem lu ñuy wax, yem barab bu ñu doon jullee. kon tampon yi balluwaaye jëf yi moo wuute. loolu nag li koy maye mooy sa jëf nga di ko sellal ngir yàlla. sëñ Mbay Jaxate leeral na lépp, leeral na lépp. te sëñ Tuubaa te fii ci njaareem toog na ba ci yàgg mu ne li ma doon bañ am na. ñu ne lan? mu ne sama borom romb damaa ko yar jëm ci jaam ñi. mbokk yi, ku diglu waxi kii jën wax léegi di ko nettali, nga xam ne kon ñun war nañoo jugaat bu baax, jógin bu bees jëm ci jaamu yàlla. war nañoo jugaat jógin bu bees jëm ci jaamu yàlla. fal ta'budu rabbakum wal tatrukul adada. jaamu leen seen boroom la Sëñ Tuubaa wax, te bàyyi bokkaal yi. bu ñu nee bokkaal la ñu jàpp ne rek ne ab xërëm bu ñuy teg la, wala déedéet. léegi xërëm bi gën a rëy ci xërëm yi mooy adduna. sama classe gépp moom la ñuy jaam. kon te ñun mag ñi lan moo leen may? magam murit mu nekk lu mu wax yàlla def ko. magam murit ngay jëm ramb fii rek di ko xeeb, lu mu wax yàlla def ko. nga tàngal fii léegi setal ak ndox mu ne ko secc ci naan, nga wut aw sàkki def ci xott bi ci li mu dox cee daw. sellal dong leen ko may ak jaamu yàlla te wéetal ko. nangul sëriñ bi. yonent yàlla Suleymaan, gis nga nit ku nangoo jaamu yàlla te di ko sellal, sama borom daf lay abal ay mbubb. suñu borom daa mbubb yu mu wékk ne jaam ñi ku bëgg nag ma abal la mbubb rek nekkal sama jaam. sëñ maam Balla mbubb mii kër su nekkee sa jaam war naa leen rek ma yuppil ko ne ko maa la may lii xanaa. yàlla loolu lay wax, day wax ne yéen jaam ñi bàyyi leen bi sama mbubb mii rek, muy mbubbum rëy. rëy moom man maa ko moom, bu kenn laal. ak màgg-màggulu bàyyi leen ko fi, waaye mbubb yëpp mën naa leen ko jox, waaye da ngeen nangoo nekk samay jaam. gis nga bu ñu nangoo jaamu yàlla ci ron Sëriñ Tuuba, bu ñu nangoo jaamu yàlla ci ron Sëriñ Tuuba, wallaahi al-asiim lu ñu xët fu ñu ngànk suñu digg suñu borom loolu dagg. nit dina àgg foo xam ne ci jaamu yàlla ci ron kilifaam mën na faa àgg foo xam ne melawu yàlla ci kattan dana ko may loo xam ne dinaan déedéet. dama leen jox benn misaal rek. yonent yàlla Suleymaan daa toog woo bind benn lettre yónnee ko la reine de Saba, muy diggante ñaari état yu sore. bi nga xamee yónni na ki muy yónni muy piccam moomu, balaa muy ñëw mu ne waaw yéen mbooloo mi kan moo ma mën a indil chaise buur bi balaa egsi. qaala ifritun min al jinni, benn jinne ju mag ko yor jinne ne ko man mën naa koo indi bala nga jóg fii.
bala ngaa jóg mën naa koo indi te diggante ay réew yu sore la waaye nag wa qaala llazii indahu ilmun minal kitaab ana aatiika qabla an yartadda ilayka tarfuka ana aatiika bi min qabli an yartadda ilayka tarfuka falammaa ra'ahu mustaqiran indahu qaala haazaa min fadli rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur faman shakara fa innamaa yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbii ganiyyun kariim. benn nit bu nekk ci ronam ne ko man mën naa la koo indil balaa sa xef wii nga yëkkati ko balaa wàcc man na maa dox junni kilomètre sees ba la muy diis dinaa ko yenu indi ko te fekk sa xefu bët yu wàcc ci suuf te muy nit kooku ngeen yaakaar ne yàlla abalu ko mbubb yàlla abal na ko mbubbam kàttan kon foofu la ñu war a nekk nañu góorgóorlu ci loolu su boobaa sëñ Tuubaa foofu la nekkoon moo tax yàlla jox ko alxuraan jox ko xam-xam yu kenn xamul leeral xelam xamal ko lu kenn xamul sëriñ bu mag bii mu tudd mag sëriñ bu mag bii ñu koy wooye ba boo nee sëriñ bu mag bi ñëpp jàpp ne moom ngay waxal loola at yu bari mayu ko de la ko may mooy jaamu yàlla ak wéetal ko foofu rek la sóoboon ay waa këram mu ñëw ndax boo amee ku mel nu kenn melut da ngay mel nu kenn melul yow itam. képp kuy liggéey sëñ bi nag moom sëñ bi képp ku koy liggéeyal ci lii mu taxawal muy lislaam ji ak képp ko fi mën a nekkal nga ànd ak moom liggéeyam bii so boobaa loo dugg yàlla dimbali la ci loolu rëcc suñu borom dana la ko jéggal teyit sa mbir dina yéwén loolu suñ Tuubaa ko waxfir lahum kulla laxan wa san bi wa hab lahum maan salaaxal qalbi na nga leen jéggal caaxaan yeeg bakkaar yépp caax mooy wax yu am solo yi waaye ñoom ñëpp it na nga yéwénal seen mbir kon liggéeyub sëriñ bi mag ñi daawuñu ko caaxaan sëñ Balla Fall Dieng daan wax ne ndax liggéey sëriñ bi joxe addiya ci la bokk ba léegi daan wax ne desu soxla matul addiya desu soxla matul addiya waaye desu addiya xajul ci soxla waaw mais ñun nag léegi desu soxla la ñuy jëlee def ko addiya kon foofu lañu war a nekk su ko defee képp kuy liggéeyee sëñ Tuuba lam am ci liggéeyal yonent bi loolu da nga koy am moom it ci liggéeyal ko moo tax mooy ñaanal leen wasrif xulubahum ila taati bil ilmi wal amali wal awxaati na nga soppi seen xol yi jëme leen ci topp yàlla ku la dàq liggéey sëñ Tuuba gën laa sellu jaamu yàlla gën laa topp yàlla gën laa bëgg yàlla te ku la gën a bëgg yàlla gën laa ragal yàlla jëfam gën laa ëpp valeur kon loolu nañ ci bàyyi xel liggéey bi mu liggéeyal yonent bi ba am ci lii mu ci am ñun itam luñ góorgóorlu ci liggéeyal ko am ci lu toll noonu kon boog may wax ne kum mën a doon daje nga ak sam sëñ Tuuba kum mën a doon laa wax daje nga ak sam sëñ Tuuba sëñ Abdou mii tey képp ku mu yilif mooy sam sëñ Tuuba waaye yow def ci nit ci boppam dina wut ci barab lu fa nekkut te yàlla rekk tax yàlla jox ko fa lu kawee njawartam ndax pas-pas waaye nit tam dana wut ci barab lu dafa gàññi te du fa amee dara ndax pas-pas kon positif yi lañ leen dàggi te bàyyi werante weeg coow léegi wax ji kenn xamewu ko woon yoonu murit jaamu yàlla liggéey rek lañ ñuy xamee woon ak jom jee taxoon lu ñu mës a song daan ko am ci fulla jee taxoon kenn mësu leen woyofal boole ci fayda jee taxoon lépp luy sëñ Tuubaa génn ñu génn ci kon boog foofu laay daaneel sama kàddu rek wax bëgg na maa wax ci te loolu lu leer naññi waaye sëñ Abdou Lahad ni mu jàngee sànq moom dafa ma xaw a doy waar dafa ma xaw a yóbbu ma daani sama kàddu rek ci gërëm sëriñ Mbay Jaxate moom sëriñ Siraaji ak njabootu sëriñ Siraaji gi yàlla leen yàlla dolli sàmm yàlla dolli leen taxaw lii bis bii li ngeen ci yéene te yéene ko jullit yëpp yàlla leen ci suñu borom def lu kawe njort ci barkeb Seexul Xadim ndax mën na ko
ndax yatajaddad haza nuur yatajaddad lii fi sëñ bi doon sotti saa yu waxtu jëlsee day sotteeku day yees sëñ bi noonu la mbiram comme ni nga xam màggal Tuubaa su amee may yi noonu lay yeesawaat gën a bariwaat bis bi sëñ bi ñëwee woon saa yu jëlsee day yeesaat di gën di yokkaat kon ñu ñëw di ko taatan ngeen yaatal ko ba ñëpp bokk ci ñu di ko taatan kon loolu yàlla na leen yàlla taxaw njabootu sëñ Mbay gépp taxaw jullit yëpp may ñëpp jàmm may ñëpp aafiya suñu way dawli yi yëpp suñu borom yërëm leen wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar